leen bu baax jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek liste bi nga xamante ne rek moom moo ñeel gouvernement bu yees bi daal di nañ koy fësal rek niki tey jii boobule liste nag nemmeeku nañ ca kii di Yassine Fall ministre de l' intégration africaine et des affaires étrangères ki nga xamante ne rek moom mooy général Birame Diop ministre des forces armées Ousmane Diagne ministre de la justice des gardes et des sceaux général Jean-Baptiste Tine ministre de l' intérieur et de la sécurité publique Birame Souleye Diop ministre de l'énergie du pétrole et des mines ki nga xamante ne rek moom mooy Abdourahmane Sarr moom moo nekk nag ministre de l'économie Rahman Sarr nag moom ci jëmmi boppam rek moom mu nekk ministre de l'économie du plan et de la coopération ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Diba ministre des finances et du budget Malick Ndiaye ministre de l'infrastructure des transports terrestres et aériens Daouda Ngom ministre de l'environnement et de la transition écologique Amadou Moustapha Ndiéké Sarr ministre de la formation professionnelle porte-parole du gouvernement bi kii di Cheikh Tidiane Dièye ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Alioune Sall moom moo nekk ministre de télécommunication ministre de la communication des télécommunications et du numérique El Hadji Abdourahmane Diouf moom moo nekk nag ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche de l'innovation Serigne Gueye Diop ministre de l'industrie du commerce Fatou Diouf ministre de pêche et des infrastructures maritimes et portuaires Maymouna Dièye ministre de la famille et des solidarités kii di Yankoba Diémé ministre du travail d'emploi et des relations avec les institutions Balla Moussa Fofana ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales de l'aménagement du territoire Moustapha Maba Guirassy ministre de l'éducation nationale Ibrahima Sy ministre de la santé et de l'action sociale Olivier Boucal ministre de la fonction publique et de réforme au service public Khady Diène Gaye ministre de la jeunesse des sports et de la culture Mabouba Diagne ministre de l'agriculture et souveraineté alimentaire et élevage Aline Dione ministre de microfinance de l'économie et de la solidarité Mountaga Diawo ministre de tourisme et de l'artisanat Amadou Chérif Diouf secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur Ibrahima Thiam secrétaire d'État au développement des PMI Mohamed Talla Ndaw secrétaire d'État de l'urbanisme et du logement Alpha Ba secrétaire d'État aux coopératives et encadrement paysan Bakary Sarr secrétaire d'État et de la culture aux industries créatives et au patrimoine historique jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàtte abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen yi. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.